lu bett ñëpp lu kenn yaakaarul woon si diggante Roi Sané ak Sadio Mané mel na nag seen ñolti yooyee ñu aman ñoom ñaar ba tax na ñii di waa Bayern danoo jël ab ndogal teg ka si kaw Sadio Mané ñu wax ne das kay suspendre lu gàtt rek dina toog ay match yi xamante ne si ne moom Sadio Mané du ko football moo xam sa Ligue des Champions ba la wala sa Bundesliga ba daan sa suspendre ki nga xamante ne si moo di Sadio Mané. suspendre googee nag li ko waral mu doon ay ñolti yi mu amaloon nag Roi Sané te ñoom ñaar ñëpp sax ñu ne ay doomi sénégalais lañ mais nag kële dafa nationalité sa tubaab ya kii nag Sadio Mané nekk ab doomu Sénégal mu ñooñee ñu bokk benn équipe bu ni footballé sa Bayern Munich tan amaloon match si diggante ñoom ak Manchester City sa la leen coow loolee toppee ba ban jot sa xeex kii di Sadio Mané daat kay dóor solo loolu lépp daal di tuggee ba tax ñu ne dañuy suspendre ki xam ne moo di Sadio Mané. lii nag kenn yaakaari ko woon te kenn foogu ko woon mu doon liy metti ñëpp di ko naqarlu nag Sadio nag ku ne xam na nag bu demee nag ba dóor yaakaar naa sës na nag loolu nag mu doon luy metti Sénégal yëpp nag mooy suspendre googee ñu xam ne suspendre nañ ko Sadio Mané si ay match yu xam ne rek daf koy toog du ko fuddal foofee sa Bundesliga ba wala sa Ligue des Champions ba moom kii la Sadio Mané ñu ñaar rek yàlla na ko yàlla indiwaat si jàmm rek moom ki la Sadio Mané ndax am nay jafe-jafe trop fële sa équipe bala sa Bayern Munich